Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple. ak di baal ñëpp ak macha allah di leen wax ni seen émission jaljali ñëwaat na ma ci daan feggoo nag ak sama rak sama doom bàjjan jaxate waaye ñaari émission yëpp dafa mel ni nag dafa nekk moom it ci weneen waar waaye tubaar fakkaar la macha allah dama ni leen duma ci wéet benn yoon ndax dama ciy ànd ak invité yu am solo ndax keroog dama fee dalal Baye Balla Mbuub doomi Njaay Sàmba Mbuub ji macha allah mu ñëw tas ko ba mu ne tasar waaye nag dikkati naa dalal fi keneen koo xamante ni si yaakaar naa ni réew mi xam nañ ko àddina xam nañ ko dama koy bàyyi rek mu présenté wu Imam Mouhamed Lamine Gueye nuyu naa la. waaw Rama docteur Dieg ji maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar di am mbégte ak kontaan trop ci vraiment ñëw fekk si leen ci émission bu am solo bii di jaljali. jaljali moom tur wi rek boo ko déggee da ngay xam ne tur wu intéressant waaye nag tur wu jara bu day def ndànk la nag parce que daf ci am yu ñu ci war a feeñal ak yu ñu ci war a nëbb mais daal ñu ngi nuyu ñëpp rek xëy na buñ demee ba ci biir incha allah dana gën a yaatu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Imam Mouhamed Lamine Gueye émission jaljali comme ni ma koy waxee dama daan lëmas jaljale yi fii daal di def samay façon mais nag comme damay invité ab imam moom ma daal ne xaaral ma bàyyi fa jaljale yi rek waaye du tee nag tur wi des fi waaw du tee tur wi des fi ndax nag jaljal yi dafa saxal góor saxal jigéen su rawatina nag jeeg gi nga xamante ni si ñoo tax sax may yokk di def émission bi Imam Mouhamed Lamine Gueye ñuy waxtaane lu am solo tey macha allah ba tax ma jëlee la ca liggéeyukaay ba nga ne ni la damaa bëgg nga ñëw fii tas ko tasar waaw ndax jigéen juy woddu borom këram ci loolu laa bëgg a dugg tey moo tax ma indi la fi tey xam naa ni sa xam-xam macha allah kenn dootu ko naatable moo tax ma bëgg rek nga wax jeeg gi damaa bëgg nag ñu concentré wu ñu seetaan ndax nag neex na lool chaque jour ñuy waxtaan di leen jox ay conseil di leen jox ay kii mais benn conseil gënu cee riche conseil bi nga xamante ni si mooy bi leen Imam Mouhamed Lamine Gueye di jox kon bu kenn zappé na ko ñëpp suivre ci kàttanu suñu borom Imam Mouhamed Lamine Gueye jigéen juy woddu borom këram ci la ñuy waxtaane tey waaw moom day jigéen ju ko làmboo takkoo di ko def te tuubu ko ba deewaale ko sawara la jëm waaw parce que yàlla bi mu boolee góor ak jigéen ñu ànd légalement ci sëy dafa am lu mu teg góor am lu mu teg jigéen am lu mu may góor am lu mu ko mayul am lu mu may jigéen am lu mu ko mayul ba noppi nag ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna yàlla nee na ñoom jigéen ñi ñooy seen mbalaanum sutura yéen góor ñi yéenay seen mbalaanum sutura maanaam li nga xamante ni moom la góor di yëg ci boppam ci plaisir di ko soxla te amul fenn fu mu ko mën a faja nag fu dul ci moroomu fu dul ci jigéen yàlla ña la jëlal astu mi wala jëlal faatu mi wala jëlal ngóone mi wala jëlal maymuna mi nga jël ko bu ko defee sa désir boobu ak sa plaisir boobu nga koy faja ci moom muy sutura ba nga xamante ne doo génn ci mbedd mi nag di taxawaalu nag bu la astu rombe nga kobos ko bu la faatu rombe nga kobos ko am nga sutura kan moo la may sutura bi kan moo la may sutura bi soxna si yaa ngi faj sa soxla waaye nag ci kaw sutura soxna si moo la ko may soxna si wa antum waaye yéen itam libaasun lahunna yéen it nag yéenay nag mbalaanum sutura nag ci ñoom parce que nag ñun ñëpp ay nit lañu jigéen it am na lu muy soxla ci boppam ci wàllu plaisir ci wàllu désir ci kan la koy amee ci góor ci góor la koy amee moo tax bu ma jéggee ñu naan ay lesbiennes ak ay guyin man je me pose la question waa ñoom xanaa du shahwa bànneex bi nga xamante ne góor moo ko mën a faj ci jigéen xanaa du moom la ñuy wut foofu de parce que jigéen mënu ko fajal moroomam dëgg la dëgg la yéen it yéenay seen mbalaanum sutura bu ko defee kenn ku ci nekk am fu mu féete moroomam ci biir néeg bi aajo faju te sutura du xaaweeku bu fekkente ne nag jigéen dafa dem bay xañ boroom këram boppam ci loolu nga xamante ne moom moo ko waroon a defal ngir muy suturaam di seen sutura ñoom ñaar ñëpp wàcc na yoon xëtt na charte moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ci xadis naan ida daa ar rajulu
imraatahu ala firashihi fa abat laanatha al malaika xata tusbix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor bu soxlaa soxnaam ci kaw lalam soxna si bañ soxna si xañ ko boppam fekk waa ji waa yaram bi tàng na jër soxla na ndaw si te amul sañ-sañ génn di ko faje ji ci beneen jigéen sa amul sañ-sañ njaaloo amul sañ-sañ sax sàcc ak kay donte amoon na keneen te loolu xanaa xamuloon dafa entre parenthèse loolu mën na rey góor waaw góor am na fu muy toll nga xañ ko sa bopp mën na ko rey naq bi day mel ne lu ñuy xotti ak paaka laa ilaa naqam bi fekk déchargé wul naqam bi dafay mel ne lu ñuy xotti ak paaka nga teg ko sa borom kër ak di ko fayeeku mara di taal yooyu loolu dinañ ci ñëw après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor bu soxlaa jabaram ci kaw lalam teg ko loxo wan ko ne daal j'ai besoin de toi j'ai envie de toi mu xañ ko boppam waa ji di dégg nga maam njombañ tolu fu ne mu banku fa fu ne mu wëlbati ko fa ak naqaram woowu ak xolam bu jeex ak mettitam woowu yàlla yebal ay malaayika ñu sëpp ndaw si di ko ñaan yàlla na nga alaku waaw yàlla na nga torox yàlla na moom daal musiba rek lañ koy ñaanal ñaan yàlla malaaka nag mu ni fegu moom tëdd rek ñaan yàlla malaaka yàlla nañ ci yàlla musal nga yaakaar ne yaa ca nekk fekk rey nga sa bopp yonent bi nee na malaaka yooyu duñu deñ di ñaan yàlla ndaw soosu xatta tusbix ba asamaan di set ñaar ñii la yàlla la yonent bi boole xadis bi ak kan ida xarajat al mar'atu min baytiha bi gayri izni baaliha laanataha al malaikatu xatta tarja yonent bi nee na kii jigéen ji it yàlla rëbb na ko mooy kan mooy jigéen ji génn ci néegu sëyam ci lu dul tàggu boroom këram te tàgguwu ko tàgguwu ko comme génn dem marché wala dem fenn te tàggoo dem marché sax moom garaawul parce que sa boroom kër xam na ne moom mi la jox dépense jox na la digal kon pour nga dem marché waaye dem ca tontine ba dem ca tuur ba dem ca ngént la dem ca dëj ba dem ca yaa xam même bu dee kër gi nga dendal sax dem ca mit même bu dee kër gi nga dendal yonent bi nee na boo génnee ci lu dul sa ndigalu jëkkër yàlla yebal ay malaayika ñu sëpp la di la ñaan yàlla ba ngay dellu si waat ci kër gi kon jigéen ñi war nañu bàyyi xel yooyu même bu dee sa jëkkër nekk fi dafa nekk extérieur ngay jóge fii di dem ci kër gi nga dendal tamit da nga war a tàggu sa borom téléphone yaa ngi fi dëgg la téléphone yaa ngi fi léegi moom loolu dootul wax fu waay nekk ci àdduna bi xam nga da nga daan wax rek muy dégg léegi nag appel vidéo la da ngay jàkkaarloog moom dëgg la di wax muy dégg waaw kon jigéen fi jamono jii ñu toll moom loolu dootul lay dootul lay ku ko def rek yow la neex wala bokk dafa am caay-caay goonar rek waaw daal mooy li ma ci xam musiba la waa imam ba tax jigéen da nga ni bu fekkente ni si dafa tere boroom këram boppam malaayika yi dañ koy rëbb ba bër set waa léegi bu fekkee góor gi nag moom moo ko def ku jigéen ki amu ci droit moom it malaayika yi dañ koy rëbb amu ci sañ-sañ dajewuma ak xadis nag xam nga man lu may wax rek nag dama may bëgg teg ko ci aaya bu nu watt wala ci xadis bu nu watt xam naa ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ndax waxuma xañ sa bopp sa soxna d'accord waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàngale bay wax naan góor bu fekkente ne dafay ànd ak soxnaam te yàlla dogal ku góor ki njëkk a yegg maanaam daal xam nga ñaar la ñu àndal di dem ñoom ñaar ñam kenn ku ci nekk dafa am fu ñu bëgg a cëppeelu ji nag dafa am lu ñu bëgg a yéeg foofa nag laay yem junj doy na ko xel yow mu góor mi li nga ciy sàkku ba tax ngay xaat-xaati ku jigéen ki it loolu la ci bëgg di yonent bi nee na an la tanza qabla inqidaai shahwatiha gis nga fi ñu toll boo njëkkee yegg yow ba nga xam ne li nga ci bëggoon am nga ko yow yegg nga te mu wan la ne man yeggaguma
loolu bàyyi de déedéet da ngay continuer ngay continuer ba moom it faaj aajoom faju ba moom it aajoom faju waaye doo ko fa bàyyi lu tax nga ko fay bàyyi lu dëgg nit nga muy nit dina ngay lekk xorom muy lekk xorom loolu nga bëgg ci yëf yi loolu la ci bëgg ah waaw loolu ki lay jàngal loolu kon du la wax ne la bu la sa soxlaa ci kawlal bi nga wan boo meree daal di koy wan gannaaw bari na ci góor fenn rek ci kii yi gis nga macha allah bari na góor ñoo xamante ni si xam nga ni lii musiba mer kii xool gauche kii xool droit xam nga ni lii du jàmm xam nga nag lii fan lay mujj waaw mais ñii ils sont fi ñu toll ñu ngi ci au bord de la claque lii bu continuer rek xam nga fu mu jëm tas maara day taali te yonent bi nee na abghadul xalaali indallahi talaq yàlla yi mu daganal yépp passé la ci gën a bañ ah te li bu continuer moom fii ci biir néeg bi fii buñ fi yegsee daanaka dañoo war a nekk ci xaal ci situation boo xamante ne dañoo war a mel ne ñaar ñu nekk biir aljanna loolu rek moo fa war a am waaye lii bu xewee fekk c'est que seytaane liggéey na liggéey boo xamante ne sori na fi ñu toll ci def li yonent bi gën a bañ te gañe na leen gañe na leen fenn rek lañ mayee góor mu wan jabaram ginnaaw waaw may nañ ko góor mais mayuñu ko jigéen am na fu ñu ko mayee góor am na fu ñu ko mayee fu ñu ko may muy fan te foofu aussi c'est pour régler une situation maanaam yàlla dafa wax ne wallaati a'udhu billahi minash shaytanir rajim wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna allaha kana aliyan kabiran sadaqallahu al-azim yàlla nee na sa jabar boo demee ba yëg ne ca dëgg-dëgg yaa ngi perdre contrôle am c'est-à-dire léegi daal mi ngi commencé di xëccoo ak yow ak di ŋaayoo ak yow ak di werante ak yow maanaam daal fi nga bëgg mu jaar fa defatu ko harmonie bi amoon seen diggante ni mu la déggalee woon nga nangu nga nekk kilifaam defatu ko nga jaar ci pexe yépp mu të yàlla subhaanahu wa taala nee na nga ko waar waaw foofu nag góor gi nag mooy jël nag responsabilité nag fas yéene nekk gentleman bi c'est-à-dire bu ñu tëddee nag mu bàyyi ba ndaw si ak meram ak fuuñam ak ni ma ko foñe ni ma ko wane ginnaaw ak ni ma ko bëggee dumbooyu nga ne ko pëkk mu yeewu nga ne ko may mën a sekk dama la soxla woon mu ne loo may doyee nga ne ko jàmm rek man sama layu jàmm rek la ràcc dama bëgg delloo sa xel ci yàlla sunu borom mi ma bind la def dogal bu rëy bii ñaata jigéen ñu nekk ci àdduna bi ñaata kenn xamul nu mu toll yàlla bàyyil ma fi ñépp tànnal ma la kooku du man du yow ñaata góor ñoo nekk ci àdduna bi yàlla bàyyi fi ñépp tànnal ma la kooku ndogalu yàlla la bu fekkee gëm naa yàlla bu fekkee gëm nga yàlla nanu jàppale nanu fonkle yàlla loolu parce que ce n'est que sa décision xoolal keroog bi ma ñëwee di la jël si góor ña ma fa fekkoon ni ñu bare ak ñii ma gën ñii ma mag ñii ma ëpp situation waaye yàlla faxas ñépp jox ma la xoolal say kilifa rek kàddu yu rafet yi ñu waxoon rek buñ ma lay jox rek yooyu yëpp maa ngi koy bàyyi xel man yow laa bëgg je t'aime et je t'aimerai pour toujours. loolu ko wax sax nag mu wàcc nag. loolu moom ko wax mu wàcc nag imam. góor gi waaw ma ko góor gi loolu la ñu wax ne ndaw si mu ko koy wax. ne ko dama laa fas yéene boot. dama laa fas yéene suturaal dama fas yéene sa ayib yëpp danaa ko supporter. dama laa fas yéene yor fas yéene bokk ak yow sama wërsëg. je veux que tu sois la maman de mes enfants. eh waay Sam c'est moi qui t'ai choisi. imam naante. ndeysaan alors loolu bu wàccee ci fan bu njëkk bi rek yooyu du wàccal yàlla nee na bu wàccee rek wàccal nag bu ko deful nee na nga ko répété waat une deuxième fois ci beneen guddi na nga ko def pendant 3 nuits du xale yu góor yi léegi de bu fekkente ne loolu jariñul nga takk sa tubéy nag takk sa ceinture ba mu dëgër nag
nga wan ko ginnaaw mais nag fil madaaji'i ci nga war a takkee sa ceinture yow. waaw xam nga dama ne la am na fu ko yàlla fu ko yàlla mayee góor. waaw ci loolu laa lay expliquer nii. foofu la yàlla mayee góor alors mu wan soxnaam ginnaaw. wan ko ne je suis vraiment fâché. mer naa sama yaakaar a ngi bëgg a jaax ci yow dama bëgg a defanteeg yow léegi bu dee jigéen ju ragal wala ku dese cofeel ci yow wala ku bëgg a sauver banaasam dafay dellu si. mais nag film daa jeey ca lal bi ci kaw lal bi de. ci kaw lal bi ngay sol jean bu dëgër takk ceinture boo xam ne buukul ba day toll ne innama xalaqa ba noppi wan ko ginnaaw ba noppi di bëgg a dee nag. ceinture di buukul ba yàlla bu la ginnaaw ba noppi di bëgg a dee nag. dëgg la di wan ginnaaw gi dara nga ci bëggul. mais kon moom bu wàccee xanaa foofu bu wàccee rek da ngaa war a wàcc. bu wàccee rek wàccal. bu wàccee rek ne futteeg jean bi takk ceinture bi sànni. coow li yam foofu nga arrangé ko ci biir néeg bi te kenn yëgul ma sàmba yëgul ma démb yëgul. mu daal di jeex. mais indi nga say feem ak say stratégie pour régler nga situation bi en tout coow li jeex na. coow li jeex na bu fekkente ne loolu. waaye waxuñu la nag nga découché. dem tëdd ca canapé ba ca salle ba dem tëdd ci pantre ak wala nga tëdd ci suuf. déedéet. fil madaaji'i. góor ñi yéen a ngi dégg. vous les abandonnez. dañu jël seen bàjj dem ci canapé ba tëdd. waaw loolu ci néegu xale yi fil madaaji'i. vous les abandonnez mais au lit. dans votre lit. ci kaw lal bi nga koy. boo demee nag ba ci kawlal bi nag ñaari fan nga gis ndaw si nekk ba ci yàgg mu mel ne ku wëlbati ku fuddutu moom dal di la ne bàcc loxo bi wala te di la wéq ak nga ne nga yow it nag jël ko bos rek ba xam ndax kii dafa bàyyi na wala bàyyi wala déet boo ne yaas mu ne nem rek nga dal dina xam ne nag dafa kii dafa bàyyi na léegi nag bu bàyyee rek bàyyil de bu loolu amul nga dóor ko dóor nag boo xamante ne xayra mubarrahin wala mujrah boo xamante ne du gaañ te it du jeexital pes soo xamante ne sax boo teggee sa loxo ñu gis traasu baaraam yi amuloo ci sañ-sañ doo ko dóor ci bët doo ko dóor ci bakken doo ko dóor ci ay bëñ doo ko dóor pes doo ko dóor ci dënn cravache nga koy doo ko dóor ci ay mbagg kon kooku naka lañ koy dóoree. waaw kay ma yéem. da ngay ŋaatare xaati ñàngal sa bopp yooyu mel ne ko koy bëgg a rey wut si ko gis nga nag yow il faut que nag ma jëf leen teg yow nag nangam ak sàngam da ngay xàcc. bu dee jigéen si mënut a dékku góor gu riir wut si ko. te mu wóor ko ne kii fi ñu toll il est au bout de ses nerfs mer na. am na jigéen yu njàddari de. waaw nga xam ne dañuy yóbbu tànku. kii bi taxaw de la xaar nag fas yéene jëflanteeg yow nga bàyyi ko. mais jigéen kenn du ko door. yonent bi nee na dóor boo xamante ne nag du làggal du pattal. du dam bëñ du sax jeexital du sax trace du sax def trace ci yaramam. da ngay xàcc rek. bu ne wërëñ wan la ginnaaw rek nga tàpp ci toogukaay yi ndànk rek ne ko waroon naa la fay waroon naa laa jàpp rek parce que yooyu nag il faut mu jëflanteeg yow nag fi mu toll. tu fais semblant que ne. da ngay melal sa bopp ne fi mu toll daal mer nga. ba fi mu toll daal affaire bi jaral na la lu ne. bu fekkee ndaw si ci dëgg-dëgg am na xel tuuti wala bëgg na sauver ménage am. dafay dal di dem toog réfléchir na ne xaaral ma bàyyi lii. parce que waa ji kat mosuma ko gis ci état bi. waaw ma ngoog. ba pare loolu sax imam day yàq xol day yàq mbëggeel. waaw day yàq mbëggeel gis nga coowal guddi day yàq mbëggeel di tong sa jëkkër guddi wax coowal guddi am na bari na góor ñu bari ñoo xamante ni sax bëgguñu ko. ba tax na boo leen defee loolu sax ñoom duñu wax ak yow ndax toujours ñoom dañ daan def. boo bëggee wax ak ñoom guddi dañ naan la carrément man duma coow guddi. mais xam nga lii nga wax ni yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam dani boo tëddee ba guddi nga waxtaan ak sa soxna. góor ñi aussi foofu war nañ fa bàyyi xel. war nañu bàyyi foofu kii bu baax a baax parce que góor ñi dañ naan ñoom duñu coowal guddi dem ba utal ko gaaf. naan day rey góor duñ ko def. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni
bu sa jabar defee nangam ak nangam waxtaanal ak moom toujours ñu ciy waxtaan daal ni communication sax dafa am solo ndax jarul di waxtaane ci biti lépp loo xamante ni si ci diggante ñaari way dencante la da ngeen koy waxtaane ci seen biirum nekk kañ ngeen koy mën a waxtaane bu suuf seddee xale yi nelaw ndax am na ñoo xam ne benn néeg la ñu am na ñoo xam ne am nañ possibilité am benn néeg am néeg seen doom am néeg ñoom couple yi kese ñoom ñooy fanaan seen néeg mais bu fekkee xale yaa nga fa xam nga mënoo leen a waxtaan léegi waxtaan boobu nag la góor ñi di bañ duñu waxtaan ak jigéen ñi bu ñu bëggee waxtaan ak ñoom ñu lànk daani duma waxtaan duma waxi guddi ndax guddi boo ciy wax nee nañ day rey sax góor dégg naa ñu koy wax day rey sax góor dañu dem ba indi gaaf boobu te loolu mën naa ne ay bidaara rek bidaa kese la loolu bidaa la waaw parce que loolu moo gën waxi guddi moo gën waxi bëccëg moo am sutura xam nga lu bon ndax guddee am sutura xam nga lu bon waxi bëccëg jongama joo xamante ni lu mu la bëgg a wax la diggi penc mi la koy waxee bëccëg la koy waxee ñëpp di dégg ci diggi ëtt bi kookoo bon mais ki nga xamante ne di nga ko def lu ko naqari sax dina am lu ko naqari ci yow wala lu mu bëgg ci yow sax du la ko wax ci ëtt bi di nga ko def lu ko metti ci bëccëg bi mu bàyyi ba suuf sedd mu ne la nangam chéri lu waral lii ak bul ma ko defati man dama bari kersa merci bul ma gëddati ci biir ay nit loolu boo ma ko defee damay mel ne dag maa rey boo soxlaa ci man nangam bàyyil ba ñu wéet nga wax ma ko mais kooku moo gën ki nga xamante ni dala daan ral tàccu wax la li ma lay wax rajax ci kaw nit ñi boobu bu fekkee am na luy rey góor boobu mooy rey góor boobooy rey góor li mag ñi naan paaka du rendi mag jaasi du rendi mag wax ju sew ruj ju jaddi mooy rendi mag mais muy dëgg parce que nit di nga dem ba da nga koy taf ci miir bi moom dafay bëgg a tourner rek pour riposter léegi nag góor ñi pour ñu am foofu imam pour ñu am foofu dafa am loo xamante ni si moom la góor war a doxale gis nga góor du bari wax boo baree wax mën ngaa kaf ak sa soxna mën ngaa kaf ak sa njaboot mën ngaa ree mën ngaa doxale nu ne mais góor du bari wax ndax boo baree wax rek day indi sa jabar des fois ay xaritam toog wala say mbokk toog wala ay mbokkam toog ngay wax sax ba mu sànni la loxo daan la yow dangaa bari wax trop te bari wax jooju day dem ba day indi bu guddee mu wan la gannaaw parce que da nga koy toroxal yow mi nga xam ne yow yaay borom këram da nga koy toroxal sa diggi kër ga toroxal boo xamante ne si mooy waral mu wan la gannaaw ci biir kër gi imaam ma bëgg a dugg ak fi yow tamit foo xamante ne si dafa am lu may dégg ñu naan doomi peggelal ak doomi jëlagulal ak doomi diggalal ban moo ci gën moo tax dama bëgg waxtaan ak téléspectateurs yi ku bëgg participer ci émission bi nga dugg ci numéro baa ngi noonu macha allah nekk ci baawu écran bi nga dugg rek loo soxla boo ko laajee imam Mouhamed Lamine Gueye ci kàttanu suñu borom dina la ko leeral ba mu leer nañ ci imam waaw xam nga mag ñi ñoo tënke mbir yi noonu parce que sunu mag ñi ñu baax lañu ñu am xel lañu te seen njàngale melul ni dañ la bëgg yëgal xam nga déjà am na benn baat boo xamante ne moom ñëpp ñoo ko olof yëpp dégg nañu ko liggéeyu ndey añub doom waaw liggéeyu ndey añub doom alors ndey nag fa muy liggéeyee doom lay dal doom moo xam lu safaanu la moo xam lu aw yiw la moo xam lu baax la moo xam réussite la moo xam nekk ci jàmm la mais ca kaw lal ba nga koy liggéeyee parce que doom ci kaw lal bi la koy liggéey lañ koy liggéey doom kenn du ko liggéeyee ca waañ wa doom kenn du ko liggéeyee ca waañ wa kenn du ko liggéeyee ca tóokóor ba wala ca añukaay ba wala ca pindub teen ba ca kaw lal ba lañ koy liggéeyee kon nag affaire bi foofu la nekk moo waral ndey ju liggéey amul ndey ju nangoo am ndey ju nangu moo am ndey ju jigéen du sëy ci kër da nga fa liggéey di nga fa togg di nga fa fóot di nga fa bale di nga fa ménage di nga raxas duus waaye nangu moo am solo nit ñi ñu ngi rawante ci ndey ju nangu ci ndey ju nangu doomu peggulal mooy doom ji nga xamante ni jëkkër ji dafa wëlbatiku teg loxo soxna si rek soxna si yombal ko boppam jàpp ndala ko xam ni ki kat soxla na ma waaye nag man
bëggewuma ko sax noonu jigéen war a xaar ba góor di ko teg loxo. am na jigéen ñoo xamante ne bu suuf seddee. ba ngeen tëj seen bunt. mais bala nga ko teg loxo mu teg la loxo. mu teg la loxo mbaa mu jombal la. gis nga nag loolu mooy doom mooy loolu la sama mbokki gabonais yi tuddee les enfants bénis. les enfants bénis bu utijee day am bu utul fi mu toog la ko lépp di fekk. parce que yaa fekk si woon baayam fi mu ne. yombal ko lépp moo tax yàlla yombal ko bu ci doom sosoo lépp a may yomb. doomu diggu lal mooy doom bi nga xamante ne waa ji dalay sàkku ngay dandu mu lay topp ngay dandu ba ci diggu lal bi mu soog la nga koy soog a jàppandal sa bopp gis nga kooku bu utee dina am mais bu utiwul du am dara. ndax waajee ko ut si. bu utee. dana am mais bu utiwul. du am dara doomu jëlagu lal mooy ki nga xamante ni waa ji da koy topp di topp ndaw si di dandu di ko xañ boppam di ko fël ba ca catu lal ba ca jëlagu lal ba waa ji ëpp ko doole ànd fa ak moom gis nga doom jooju. bu utee du am bu utul mooy buujumaan yi. waaw bu utee du am bu utul du am parce que pourquoi. parce que ndeyam moo ko tëjal ay buntam. gis nga ku sa yaay tuur sa ñeex nga mëq sa cere rek. doom yi ñu ngi rawantee. ci ndey yi. mën a taaskat yi mën a taas. waaw ndax dañ naan cere ji doo ko mëq sa yaay dafa togg ñeex ma ca fajar. waaw mu ko. waaw mu fekk si lii ku sa yaay tuur sa ñeex nga mëq sa cere. te it nag dinaa la yëgal benn affaire nag gis nga doom. bu ko ndeyam bu ay mbiram jafeñee ci àdduna fu ne mu jaar fa di jàmbaare. am xam-xam am fit. lu gaañ di def mu koy def am ay pexe. te daram sottiwul en général dina dem ba réflexion am dellu su ci ndeyam. moo waral léeg-léeg nga dégg doom te jàkkaarloo ak ndeyam ne ko li ma dal yow la. dégg nañ ko tey. li ma dal yow la mais bari na aussi nga doom jàkkaarloo ak ndey ne ko li ma am lépp yow a. parce que day gis facilité bi. ba barki de boo njaay waali Seck njën belef Maria Sène may sa biir yàlla na gudd fan. waaw ma ngoog. yàlla na sut bàyyam ba fanta dese barke bi. macha allah dafa taxaw wax jaagalu am solo. sama yaay jaagal yépp yow a. ma ngoog mbooloo ma ko dar. tubaar fakal la macha allah ak li mu am tubaar fakal la yàlla na ko yàlla ful. te muy muuram. mu taxaw ni ko lépp yow a doom ndey ju ci nekk ñaan nga yàlla doom ju mel ni Waly Seck wala nga am doom ju mel ni keneen ak keneen ku ñuy dégg ci mim réew. dëgg la. waa léegi nag lu waral lan moo tax mënuñoo góorgóorlu ku ci góorgóorlu rek am ko te nangu. inna allaha yàlla de nee na. inna allaha laa yudii'u ajral muhsinina. yàlla nee na ki def lu baax. lu baax loolu duma ko sànk mukk. te doom te jigéen nag ndamam. ci néegu sëyam mooy doom ju baax. gis nga avion bi la sa jëkkër jëndal 4x4 bi la sa doom jëndal moo ko gën a neex. lépp lu la sa jëkkër mën a defal ci àdduna sa doom defal la ko moo gën a neex. waaye moo gën a neex. kër gi la sa jëkkër dugal. kër gi la sa doom dëkkal la ko gën a neex. loolu nañ ko laaj jigéen ñi ko yàlla may. dund ba sa jëkk ba sa doom tabax kër gu rëy. ne la sama yaay añ baa ngi. yaay damaa bëgg nekk ci kër gi gis nga. foofu gis nga soxna yi bu ñu yeggee foofu dañuy mel ni ñu nekk aljanna. da ngay gis seen vieillesse seen màggetaay. dootul feeñ. da ngay gis ñu nekk ñu féex nekk ñu gee. njaag nangul rek imaam xoola njaag nangul rek gis nga bu dee sa doom di dugalagul la ci kër sax. nga dund ba gis sa soxna doom. dund ba taxaw ñu indi la sa këru goro. sama yaay diw sa añ baa ngi kaay jox ñu ndigal foo koy teg. bu guddee nga ñëw toog macha allah sa goro jël kolam ñëw laxas la. ñu ne kaala ga ci bopp ci ndigg la njëkke. jooja yaay. wallaay daw na ba dee. dëgg la kooka damaa mës a dégg benn mag ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm suñu papa bi nekkoon fële te nekkoon ak dëggeen dafa nekkoon ak dëggeen. yàlla na leen yàlla yërëm te yéexee mu gis benn xale boo xamante ni si macha allah dafa sëy ba am doom ju góor. ju ndaw xale bi daal dañoo uufu ni ci kawam
mu génne xaalis daal di koy jox daal ni ko sa maam wàcc na de sa yaay ci des mais xamuñu baat boobu lan moo waral baat boobu yaay ji daal ni ko mu ni ko maamam wàcc na yow yaa ci des ndax maamam mu ni ko dafa sëy liggéey nangu ba am doom ju góor pattalu ko làggi la ko ba mu màgg ba gis la yow ngay jongama lool jomboo kenn président sax mën ngaa doon soxnaam mu boole la ak moom nga sëy ak moom ba am doom ju góor ji liggéey ba maam ja liggéey ba mu gis la ba takk la mu ne ko fexeel yow it ba liggéey ko ci sa doom ji ba moom it mu indi la këlub goro muy xale bi ne kon loolu mooy sa maam wàcc na sa yaay ci des waaw parce que maam ji ndax maam ja dafa wàcc maam ji résultat wam feeñ na léegi résultat wu jëfam léegi nag moom it nañu xool nag ba xam moom it ndax dina fa toog dina fa sëy fa ba sëy fa muñ fa parce que nag jongama joo xëy di ko ñee mos nga koo yërëm jaboot ku ko ñee mos nga ko yërëm jaboot ku ko ñee rek mos nga ko yërëm waaye nag booy def nag fu mu mettee nga daw wala nga salfaañe carte gi boo muy tuul du la fa fekk wala boog bu la fa fekkee it neneen na la fay fekkee mooy doom yooyu nga xamante ne maara day taali mooy doon gis nga doom ji rusloo ndeyam doom ji rusloo ndeyam ak baayam doom ji tiitaroo baayam doom ji tiitaroo ndeyam doom ji ndeyam di tiitaroo doom ji baayam di tiitaroo doo ko gën ay waajur ñoo koy liggéey ay waajur ñoo koy liggéey di nga def ci sa kër borom kër loo xamante ne yàlla du la fayee lu dul doom joo xamante ne fu mu la fekk ci mbooloo nga torox yaa ko liggéey boo delloo sa xel ci ginnaaw tuuti di nga xam ne sa jëf moo nekk nii sa jëf moo nekk nii mais doom ji nga xamante ne waajur daf koy tiitaroo naan maa jur diw lu xew nga bëgg mu ñëw tax sama dooma di bala ñoo kenn woo ko sama dooma maa ko jur mais loolu aussi yow yaa koy liggéey de yow ndey parce que nag wa iza nisaa'u nasha'na fi ummiyatin radaa ar-rijaalu jahalatan wa xumula waaw waykatu arab bi nee na jigéen ñi bu ñu nekkee ay ignorante nekk ñoo xam ne seen jikko baaxul nekk ñoo xam ne seen comportement baaxul nee na mais góor ñi ay dof la ñuy doon góor ñi ay dof la ñuy doon parce que yàlla ku nàmp tàqamte ko di loolay ku nàmp tàq li naan ku nàmp teen nit ku nekk li nga nàmp ngay tàqamte ko te olof ne neen ku nàmp teen kuy nàmp xale bu sexee weenu ndeyam day daal di teen ne jàkkaarloog ndeyam foofu bu mbaax nekkee ci ndey ji foofu la ko koy transmettre jàkkaarloog bi mu ne jàkkaarloog bëti xale bi jikko yaa ngi dem di installé wu ci xale bi meew mi xale bi di naan jikko yaa ngi dem loolu waral jëm ci xale bi moo tax booy tànn na nga tànn jigéen ju doom booy koy nàmpal dafay teen na nga tànn jigéen joo xamante ne jigéen ju yiw la na nga tànn jigéen ju baax na nga tànn jigéen ju nangu na nga tànn jigéen ju yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ku bëgg a dem ba fondé foyer samp kër xam nga kër moom fekk jigéen nekk fa moom tuddagul kër de tuddul kër ab pàkk la rek baytun bi duni imraatin ka jasadin bila ruuxin arab yi nee nañu kër gu amul jigéen moom yaram bu amul ruux ñooyam mooy néew dundul yaram bu amul kër ruux waaw yaa ci yasar jigéen a dundal kër waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo demee ba bëgg a fonder foyer te bëgg affaire yi jaar yoon affaire yi yàlla def si njaboot bu barke kër gi stable am jàmm yonent bi nee na na nga takk soxna ñu ne ko kan la ñuy takk mu ne ñeenti critères yi ci la ñuy takkee soxna tunkahil mar'a li arba'in li maaliha aw li jamaliha aw li diiniha aw li nasabiha fasfar bi zaati diini taribat yadaaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo bëggee boo demee ba bëgg a fonder foyer te bëgg mu doon foyer bu am jàmm
waaye nga bëgg yàlla defal la ci ndam njaboot gu baax kër gu am jàmm kër gu am sutura kër gu ne tekk yonent bi nee na demal nga takk soxna ñu ne waaw soxna moom ban soxna lañ war a takk mu ne ñeenti critères yi day mën naa leen koo jox takk ko ngir alalam koo xamante ne dafa bari la lool nga takk ko ngir bu fekkee moom nangu na soutenir la ci alalam ngeen bokk ànd jaamu yàlla mu liggéeyal yàlla ci alalam loolu dagan na kon donc mariage d'intérêt dagan na foofu aw li jamaaliha wala ngir taaram ba nga takk ko ngir taaram ba ñoo fekk fu mel ne Rama docteur du jekk tabarkàlla masha Allah nga ne ko coppet yóbbu sa kër loolu dafay tax nga teggi sa bët nag ci yeneen jigéen ñi ci mbedd mi parce que boo leen xoolee ne kii daal Rama leen ëpp ay bagages ay kii Rama leen ëpp salañ waaw wala nga takk ko ngir taar ba ndeysaan day am na benn sëriñu Mbàkke xam nga ñoom nag dañu xoromu te am xam-xam mu ne da ngay takk ku la mat seytaane surtout ndax mu dox sa digganteeg seytaane dëgg la gis nga boo takkee ku la mat seytaane dootoo yàgg ca dootoo jaar ca damyeekat ba déedéet wàcc jaar ca damyee ba wala ca grand place ba wala déedéet dangay xam la fay xaar yaa ngi yàkkamtee dem ca kër ga parce que àjjana nga fay xam nga la fay xaar mu ne wala ngir taaram aw li diini wala nga takk ko ngir éducation islamique buñ def ci moom yar nañu ko jàngal nañ ko alquran jàngal nañ ko sharia ni sharia di tëgge jigéen ba mu nekk ku mel ne maam Jaara Buso wala maam Fawade Wele tëgge nañ ko xale bi muy taalibe kott nag ko xamante ne bu ñëwee soxna sa ndongo dong la nda doon nag ne ner nga tëdd ci kaw nga jaar ci kawam ci say diggal rek lay jaar nag sa bànneex dong lay def nag loolu xam nga lan moo koy def ci jigéen éducation islamique wala nga takk ko ngir askanam nga gis ne askan bii daal naw naa leen nee nañu booy takk jigéen boo duggee ci kër ga na nga xool ay càmmiñam na ay càmmiñam mel bu la juralee doom bu góor doom yu góor yi noonu la ñuy mel ndekk góor nijaayam lay nuru deret day rogalaat ba yegg foofa boo duggee ci kër bëgg a takk jigéen góor ñi ñëpp génn yor raab yi ci am tux ba seen jën bëñ yi fokk ñu naan gaayen dawal nga génn gaaw bu fekkente ne ñooñu ñooy càmbi ñu ndaw si dawal nga génn gaaw parce que boo jëlee doom noonu lay mel bu fekkee xale bi nangu nag bu fekkee jeeg bi nangu waaw c'est rare deret la bu fekkee ñooñu deret leen giir ba ñu mel noonu parce que dafa am famille yoo xamante ne ila yow mi yu baax solo duñu soppeeku dafa am nit ñoo xamante ne daal man damaa yaakaar ne dañoo dajeeg ma dañoo tooñ maam borom Tuuba Mbàkke mu rëbbu leen wala Seexul Xaaji Omar Fuuti Taal am na ñu dul jag am na famille yoo xam ne mbir mi famille bi la topp waaye am na ñoo xamante ne ñu yiw lañu nga dugg ci kër gi fekk ni ja ki ñu la ci présenté rek muy un responsable di nit ñu yiw di ñu bari xam-xam di ñu teey di ñu rafet jikko jëlal nga jël ngir askanam waxuma nag ay affaire géer ak ay affaire géwél ak loolu moom yu tardé la ak bu ma ci duggee mu suqali ma waaw yooyu moom waxuñu ko c'est-à-dire famille boo xamante ne famille bu responsable lañu ñu yaru lañu ñu seen jikko rafet lañu looloo tax ñuy wax loolu nag mën nga ko fekk ci géwél ñi comme mën nga ko fekk ci géer ñi mën nga ko fekk ca lawbe ga mën nga ko fekk ca tëgg ya parce que ci islam ci charia al muhammadiya géer amul géwél amul tëgg amul uude amul lawbe amul ce n'est que des métiers ay métiers dong la géwél doon dara lu dul journaliste boo xamante ne moo doon jàng histoire ba xam lépp fu ñu demee ba àdduna nara lëj mu fàttali leen ko ne leen kat nangam diw moo fi jóge woon dem kër sàngam takk diw yóbbu ko bërëb sàngam mu jur fa diw ak diw ak diw ak diw ak diw ce n'est que c'était des historiens ay historiens la ñu woon loolu rek la benn famille kii nekk historien bi nga xamante ne moom yàlla may na ko boobu xam-xam kii dem jàng menuiserie métallique moom mooy liggéey ji ñu jëm ci weñ yi kooku tëgg la kii dem féetewoo dégg nga maam yat lu ñu soxla ci bant moom moo ñu koy defal ce n'est que menuiserie kooku menuisier la sa charpentier la mais c'est la même famille kii dem yàlla yenkeewal ko deru xar wala deru nag wala deru bëy wala deru giléem naka lañ ciy liggéey ay saak liggéey ci ay mbubb liggéey ci ay kii
ñu tuddee ko uude. kooku uude la. mais c'est la même famille ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. kii dafa jàngi li kii jàngi li kii jàngi li. mais bu ñu demee nag ba àdduna fi ñu toll yegg foo xamante ne surtout suñu société africaine yi ñun. ñu bëgg a jël loolu kii di bëgg a sàgg mi ngi mel ne ñaar ñu bokk ndey ak baay daal ñu tam kenn ki ne kenn ki. setul ne kenn ki set na. te ñoom ñaar ñoom ñu bokk meen ñu bokk ndey ak baay. loolu ni mu impossible noonu la impossible ñu naan kii géwél la. ci géwél ak géer ak ci kii géer la ñëpp. kullukum min aadama wa aadamu min turabin. Ali ibn Abi Talib bi nee na banu aadama fil ansaabi akfa'u abuhumu aadamu wal ummu hawwaaw. Ali ibn Abi Talib nee na nit ñi ci wàllu askan ñoom ñëpp ay nawle lañu. ñu ne ko lu tax mu ne seen baay mooy aadama. seen yaay mooy xawa. wala da nga fay dégg boog ñu ne ci aadama yi dégg nga maam géwél yi aadama sàngam moo jur géwél yi aadama sàngam moo meññ géwél yi. aadama sàngam moo jur géwél moo jur lawbe yi. te benn aadama rek. aadama sàngam moo jur tëgg yi. da nga ko fee gis. déedéet benn aadama la ak benn awa. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. histoire a dem. ba yàlla yenkeewal kii weñ mu ciy liggéey lu société bi di jariñoo kooku c'est dañ ko war a tirer chapeau parce que moo ñu indil fet paaka. moo ñu indil jaasi moo ñu defaral cin moo ñu defaral marmet moo ñu defaral illeer kooku kay dañ ko war a respecté. mais waruñu ko xarab ngir loolu. koo koy tëgg. kii dem defar ay bant. mooy defar gën yi nga xamante ne ci la ñuy dëbb mooy defar kuur yi loolu moo dem lal yeeg armoire yi kooku koy dañ koo war a gërëm kooku société bi soxla na ko. waaye waruñu ko bannir nag ak di ko xas ak di ko bëccëngal ngir loolu. ki nga xamante ne moom nee na féete woo na lépp lu nar a yàqu ci société bi na taxaw defar ko ci wax ju rafet. bu déggee ñaar ñu nar a dëngoo. mu sol dàllam ñëw ci kii ne koy xanaa xamuloo kii li nga bokk ak moom. kii li nga bokk ak moom diw la ñu jële woon bërëb sàngam. jox ko sa maam jox ko diw mu jur ko. kookoy géwél. kookoy géwél bi. moo waral géwél. moo waral géwél. kookoy géwél. bu nit bëggee soxna ci kër te xamuñu ko nar koo dàq wala ñu nar koo beccingal. mu sol dàllam ne ko loolu man maa koy arrangé ji. ñoo bëgg buntu ba. doo ci laaj ak may de. ñoom ñooy kontaan may ko foofu la mayu géwél jóge. da lay defal loo xamante ne. ci société bi. ci sa entourage moom rek moo ko ci mën a def. parce que moom moo ci am boobu xam-xam ak boobu xereñ ak googu koo yëf. nga yëkkati sa alal may ko waaye di wër nag naan may leen ma ay yéen géwél yi ni di ay yéen waaye yéen mi ngeen may géwél yi te di toppaate loolu moom dafa xaraam. mu te defoo dara lu rafet. ma ngoog loolu kooku lu ñu mujj tuddi géwél mu bëgg soxna bërëb sàngam. géwél bi sol dàllam ne koŋ-koŋ ca buntu kër ga. ne leen yéen ki xanaa xamu leen ki leen ñaan seen soxna. ki leen ñaan seen doom. kii de bu ngeen ko xamoon bu ne asalaamaaleykum benn yoon. fukki yoon ngeen ko naan waaleykum salaam. kii ku baax la ku yiw la ci askan wu baax ci askan wi la bokk diwa ko jur. diwa ko jur. tuddal leen ay maam yoo xamante ni ñëpp ay kàngam lañu. ñëpp ay garmi lañu ñu ne kon nag boo demee nekkoon na ñëw ñu may. nekkoon mu ñëw ñu may ko. loolu daal moo doon rôle géwél ci. loolu mooy rôle géwél. loolu mooy rôle géwél de. kooku ku utile la ci société bi wala ku inutile la. am na fi njariñ wala am fi njariñ. am na fi njariñ bu baax. looloo di géwél waaye du deret du askan. du deret du askan ñëpp ci kenn rek lañ bàyyeekoo. muy kan muy Adama ak Hawa. maam Adama ak maam Awa. kon keneen ku fi bëgg a sos leneen lu dul lii. da ngaa gàtt xel. yaa nga ca ceddo ga. yaa nga ca ceddo ga imaam yaa nga ca ceddo ga macha allah ba tey ñoo ngi ci biir thème bi ñoo ngi ci biir jigéen ñi nga xamante ni si dañuy woddu seeni borom kër ba tey ñoo ngi foofu. macha allah bëgg naa jigéen ñi. ñu gën a bàyyi xel lii nga xamante ni si moom la imaam Mouhamed Lamine Gueye wax. ndax macha allah doom. dañ ne ndeyam da caa foor ndax bu koy nàmpal da koy xool. kon jigéen war naa góorgóorlu saa su ne. amul frontière. muñ nag amul fu mu yam. am na commencement ndax boo naa càpp di dugg ci sëy bi rek dañ naan la muñal am na commencement mais amul fu mu yam. rawatina nag jigéen ñi nga xamante ni si dañuy woddu seeni borom kër. Imaam dama fay defoon benn émission bu am solo. daan ni jigéen góor goo xamante ni si bëccëgee day mbéj da lay mbéj
lex bi nga xam ne moom la war a raay mu mbéj ko bu guddee muy raay lex boobu ba wàcc ba wàcc ba wàcc bu wàccee war ngaa wàcc te dama ngaa ñëw waxaat ko te bi ma koy waxee teguma ko ci l'islam ndax sama jàng xëy na kiiw tollul fi sa njàng toll macha allah dama doon waxtaan rek ak jeeg gi ba tax na yow nga indiwaat loolu mais est-ce que jigéen tamit imaam wax dëgg yàlla war ngaa bés bu yàlla sànq wax nga ko dama bëgg ñu dellu siwaat ci ndax waxaat du bari wax war nga bés bu yàlla sàq nga dóor jigéen toroxal jigéen jooju bu la woddoo ci kaw lal nag imaam warul de mais dafa metti moo tax ma bëgg tamit nga wax ak góor ñu surtout góor ñu ndaw ñi ñi nga xamante ni si ñi ngi doog a am soxna ndax suñu mag ñi am na loo xamante ni si daaw ñu ko def suñu mag ñi daan nañu yor ñeenti soxna boole leen ci biir kër te mësul yëkkati loxoom man de xamoon naa ci góor goo xam da daan wax naan mësumaa dóor jabar mësumaa yëkkati sama loxo dóor jabar waa léegi nag mag ñooñu yu baax yooyu ñu daan def ñu dem ba seen soxna yi ñu dem ba ànd seeni doom ànd doo xam ni doomu diw kii moo jur kii moo jur kii lan moo waral xale yi mënatuñu koo def moo tax léegi xale yi ñoom it di leen woddu di leen wan gannaaw te sëy mag da cee am njariñ sëy mag ñi dañ cee am njariñ te xale yi dañ cee génn léegi mag ñi ndax mag ñi bu njëkkaan bu fekkonte ni si yow da ngaa woddu sa borom kër sax ñoom ñu woo la waxtaan ak yow lan moo waral li waxtaanu sëy moo war a bari ci société bi ndax xale yi gën a xam mais damaa bëgg en tant que góor nga ñaaxal ma xale yu góor yu ndaw yi ndax nag xol tamit du óom ba ñu koy bas xam nga imaam xam nga gàtt xel ak matati ak wayadi mi ngi yam ci dóor sa jabar ci bëccëg bi ba mu ne laaj guddi nga bëgg ko sàkku ku ñàkk jom nga ku gàtt xel nga ku ñaaw jikko nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na jigéen ñi bandi moo leen di noot waaye ñoom ñooy noot yaaram ki nga xamante ne teel ma sama casquette bi ma nangam tànn daal di jaar fu bon riir wut si ndaw si daf ko lu bon dóor ba mu ne laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku nag mooy noot jigéen nag wari nag jigéen joo xamante ne dafa ne ñemewul waa ji xam nga lu ko waral waa ji dafa bandi rek mooy dóor jabaram bandi yonent bi nee na yaxlibuhunna al-la'im bandi ku réew ku ñaaw ci ko moo leen di noot wa yaxlibna al-karim waaye ñoom jigéen ñi nag ñoom góor goo xamante ne góor gu maandu la góor gu lewet la nee na ñoom ñooy doon patron am na ñoo xamante ne boo demee ci biir kër gi boo ne dama soxla nangam ñu ne xaaral ba madam ñëw te ngaa xaar ba madam ñëw bu laal bagaasam yi waaw man kat yooyu dara laa ci xamul ndeysaan di ku lewet lool kër googu jigéen ji mooy patron bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo lewetee ñoom ñoo la noot ñooy taxaw ci sa kaw boo doonee bandi nag yaa leen noot ñu ne yonent bi waaye yow nag ban nga ci bëgg a nekk mu ne awaddu an akuna kariman maxluban laa la iman xaaliban mu ne man Muhammad tànn naa ma nekk ku lewet nekk ku leen supporté nekk ku tudd ñu taxaw ci sama kaw dama tedd waaye bëggumaa doon bandi boo xamante ne dama leen di fitnaal ba noot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàppale ay soxnaam ci fóot daana leen jàppale ci bale daana leen jàppale ci tànn pepp salawaatullahi wa salaamuhu alayhi loolu mooy comportement bi nga xamante ne góor gu yiw nit ku yiw nit ku responsable nit ku bëgg làmboo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ngay def noonu lay defee alquran sax nag dafa ne wa qaddimu li anfusikum alquran nee na boo demee liggéeyi bàyyi soxna si ci kër gi xam nga balaa ngaa ñëw fi di nga ko fekk moom mu mel ni mu war a mel bu dee jigéen du normal rek laa wax am na jigéen ñoo xamante ne tiset ak sër ba ñu duggee ca waañ ba nga bàyyee kook ñoom ca fajar ñu toggee ko ba tiset sër bi forox toll bu ñu paree tëdd di nelaw ba waase boo ñëwee ne mbapp nga fekk ko dinga am yuut yi xaamit yi jaar nii yaa ko naan waaye jógal yegg si naa
kooku nag taxul ñuy wax nag ci dëgg déedéet sama maam laay mboobu ne woon na bu ngoon jotee na nga sangu solu xeeñalu neex bu la sa jëkkër gisee mu kontaan jonga ma del wax ni jaay kooku laay mboobu moo ko fi weer waaye yow mi nga xamante ni yaay góor gi it alxuraan nee na ngeen waajal seen bopp ngir guddi gi booy wàcc yow itam na nga dugg ci kër gi ak sourire yow allo chérie j'avais ta nostalgie vraiment namoon naa la daal di ko bisou namu naa la bëccëg bi dafa meloon ne 150 000 bëccëg ndax li ma la gisul xale yi daw wut si la nga jox kenn ku ci nekk un petit bonbon jël fruit yi mbuusu banana clémentine quelque chose comme ça daal di jox soxna si tàppal ko vraiment namoon naa la moom defaral la nga sangu kooku mi ngi waajal guddi gi de kooku moom waajal na kooku moom kenn du ko wodd kooku waajal kooku kenn du ko wodd kooku kenn du ko wodd waaye boo dugg see rek football bool yi saaga ndaw si ndey bëmax ko lan moo tax nga bàyyi fii kii nii xor ñal ko surtout yàlla bu mu fa fekk ay nit tamu di as gor ba xolam bi wow koŋ surtout ba noppi nga tëdd ba suuf seeg nga bëgg koo soxla xol du óom ba ñu koy bës bu diitalee nga toj bëtam la dal ci guddi gi yaa ko def ca bëccëg ba yaa ko def te bu diitalee nag nga toj bëtam ci guddi gi imam muy lu doy waar xam nga loolu tamit neexul tamit bu ko defee weer sa bopp nag xam nga dem bay dégg téel sa mbay nit ñi ñëw fekk la nga terex laayu mu terex laayu lu xew nga naan day bañu tër waaw yaa fekk waaye bu fekkente ni si ña daw ñëw bu ñu fekkee bëccëg ba dinañ xam li waral lii dinañ xam ne lii moo ko waral imam nañu delloo si suñu xel gi nga sëy du caaxaan gu jigéen ñi nañu góorgóorlu waaye góor ñi tamit bi ne nañ leen dee leen muñal tey bànneexu waaw dee leen muñal tey bànneexu ndeysaan parce que nag jigéen ñi nag am njàngale la waaw dee leen muñal parce que kër goo fi gis mu yëf yi di dox ñaar ñoo ko taxawal jigéen ju dëkkee tooñ ak laaj dalay tooñ léegi bëgg a rey sa bopp ba noppi daal di gàddu pañeem pañe ménagère ñoo jox ma dépense bi maa ngi dem jigéen ju dëkkee tooñ ak laaj ak góor gu dëkke muñ ak joxe kër goo fi gis muy dox rek waaw day neex de macha allah lii ko dox kon góor ñi nag nañuy xola nañuy muñ tey joxe waaw parce que jigéen tamit yàllaa ko bind nag muy def ay caprice mag di def yu baax waaye dee leen muñ rek dee leen muñ bu baax a baax macha allah imam suñu émission nag dafa mel ni mu ngi xëcc yu jëm si jeex macha allah dafa neex ba ëpp moo tax bëgguma woon sax mu jeex waaye nag liñ naan li duuf ci ndak wi yëpp xajul ci cën li xanaa ñu kii ko rek ba beneen yoon ma lay wax ni looy tàggatoo waaw di la sant bu baax nag yoon yemul ci benn te waaxum giléem xajul ci pantare waaw te comme quelques minutes rek lañ ñu may li ñu xam li nekk ci dënn bi yëpp xajul ci ay heure waxatuma la ay minutes dëgg la waaye nag dañuy doyaloo liñ ci am rek te it nag di ñaan yàlla li ñu fi jot a wax rek internet yi maanaam ku ko déglu rek mu jariñ la loolu rek mooy objectif bi tey ñaan yàlla bàyyi ñu fi te kàttanal ñu amiin te yëkkati nag Sénégal 7 ca kanam amiin yaa rabbi man turu télé bi daf maa neex Sénégal ba noppi ne 7 ba pare teg ca Sénégal 7 wecc 7 nag boo ko waxee moom mooy 7 ci Youssou Ndour wax na ko 7 ci say xol 7 ci say parole 7 ci sa jikko 7 ci biir 7 ci biti Sénégal 7 c'est bu Sénégal 7 rek macha allah waaw jàmm de dëgg la Imam Mouhamed Lamine Gueye bu Sénégal 7 rek macha allah ñun ñëpp ñu am jàmm maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax dëgg yàlla yombalal nga ma ko ndax dama ni la dama laa bëgg a invité te yow li ma wax sànq ci commencement bi ni la àddinaa lay wër macha allah xam-xam bi set na leer na macha allah yàlla na la yàlla bàyyi ci suñu kanam yàlla yokku la ba foofee nga nekk di 7TV nga am fa lu kawe sa njort ak bépp jullit ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Imam Mouhamed Lamine Gueye maa ngi lay jaajëfal di la wax ne la kontaan naa di jaajëfal maman Gentil sama mag sama yaay sama xarit Gueye sama maa jigéen bii maa ngi lay nuyu bu baax di la ziara di la wax ne la lii lépp yow yaa du njaay buur géwél maa ngi leen di nuyu bu baax lii lépp yow bu ma ñemee tey ji écran imam ñemee toog waxtaan ak gor ñi ñu di ma dégg
personnalité fulla fayda jom ngor macha allah lépp yéen a ko def ci man kooku mooy jigéenu Obama maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla imam Obama def barki démboo njaay lu am solo foofee ca Petit Mbao rassembler nit ñoo xamante ni si macha allah yaakaaroon nañ ne du fa am Obama ñëw nag tas fa tasar jaraaf yi toog ñoom jaraaf yu sundoo ak suñu jaraaf yooyu macha allah ñu ngi leen di nuyu mu defalu am solo jeunesse bi moo koy falaat dooleem moo ko fal Obama ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal yàlla li nga xamante ni si da nga koo sumb yàlla na nga ko fóot ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp fekke maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di leen joxaat rendez-vous incha allah ci seen émission jaljali ma ñëwaat fi nag ak bàjjen sama doom sama xarit ci kàttanu suñu borom waaye maa ngi nuyu monsieur Mboup bu baax di nuyu Abdourahmane nekk foofee ci régie bi macha allah maa ngi nuyu ñëpp di leen jox dig daje bye bye macha allah. Et Play Store, Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store.